mbokk yi maa ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar waaw xam naa de man de damaa gis lu ma naqari lool mooy li ñu def Pape Djibril Fall ci place de la Nation image bu ñaaw la ci démocratie réewum Sénégal ci ñoo xam ne nee ñu démocratie la ñuy xeex image bu rusul la Pape Djibril Fall lan mooy sikkam lu may am ambition ci réewum Sénégal pour jiite am xalaat boppam di ca dox ay nit jàpp ne moom dafa wéy ñu ànd ak seen leader sinon moom baaxul sinon moom jubul problème Pape Djibril Fall ci réew mi mooy problème mu Bougane Gueye Dany ci réew mi ñoom ñëpp dañoo may ambition am xam-xam am yéene ci réew mi bëgg a liggéey mais jàpp na ne ñoom seen yoon bopp lañ jël rek kon ñoom baaxuñu ñu di leen humilier di yàq seenu der lu ñaaw lu nekk ñu xaar ko teg ko ci seen kaw ci ñoom te ko tegoon seen leader mu naqay leen loolu nag dafa war a dakk ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël réew mi ëllëg jiite ko dañoo war a wane bon exemple président Macky Sall la ñuy xas ci wàllum dictature waaye wóor na yàlla ñi ànd ak Ousmane Sonko am na ñoo xam ne bu ñoo gën a dictature ñëpp ku àndut ak seen leader ñu yàq sa der man mii ma li bu ma koy xam naa loolu la ñu may wax waaw man moom sama fu fan ma koy waxee ak dëgg fu ma fekk dama koy wax lii amul jaaruwul teguwul fenn ku bëgg am réew da nga yaatal xol nañ yaatal xol yi réew mi nekkul ne Ousmane Sonko doo nga fi baax ba léegi kuy politique te àndoog moom baaxoo nekkul ne réew mi Ousmane Sonko doo nga fi am xam-xam ba léegi kuy politique àndoog Ousmane Sonko baaxoo loolu c'est pas normal yii ambition yi mel noonu ko yor man jàpp naa ne affaire dictature bi ñuy wax di ko président Macky Sall am na fii ay militants yoo xam ne esprit dictature dëgg la ñor kenn du wax lu wuute ak lu seen leader bëgg kenn du am ambition lu ne ngaa ne seen leader même si fekkente ne sax yow da nga am xam-xam te waxoo lu jëm lu nekk seen leader dañ lay diaboliser mën ngaa nekk fi amoo benn xam-xam tekkiwoo tous mais del tagg seen leader rek yaa fi gën yaa fi man loolu c'est pas normal lii da jaaduwul Pape Djibril Fall as gor la di gone am ambition ci réew mi dekkoon ab journaliste xëy am yéene dem wane li preuve am première élection mu nekk député ci 3 mois ko révélation la kenn mënu koo bañ te jàpp naa sax am na loo xam ne nit ñi koy def seen leader développé Ousmane Sonko partisan bi ñii li ñuy def comme ni nga ko waxee bala xam Ousmane Sonko développé leen mais dafa loo xam ne dañu ko yàqal lii mooy yàqal Ousmane Sonko parce que lii mën naa jël frustration boo légee Pape Djibril Fall mën naa xalaat sa pour ànd ak Ousmane Sonko mais day siisu parce que day xalaat ne man su ma ànd ak moom ñu yaakaar ne man li ñu ma tegal ma ànd ak moom loolu daf maa gën gis nga leader boo ànd ak moom da nga koy dimbali mais doo ko xañ ay militant ci li ñu def nii xañ ay militant la Pape Djibril Fall li ñu ko def yokkoo ko kenn mënu koo rafetlu tuwul fenn ni ñuy def Pape Djibril Fall di ko def Bougane Gueye Dany di ko def ñu bare ci réew mi parce que amuñu ko Ousmane Sonko donc wala ñoom dañoo ambition ci réew mi loolu moo war dakk esprit dictature bi gars yi nekk ci réew mi la ñu war dakkal Macky Sall mi ñuy xeex ci dictature bu Macky Sall dictature la nangam ak nangam te nu yàlla jéggal ñoom ñu koy xas ñoo gën a nekk dictature foofu ndax ku waxul ku leen neex ñu saaga la ku waxul ku leen neex ñu attaqué la loolu dañ ko war a dénoncer loolu normal ñu ngi nii woote di xeex démocratie pour demee te bu ñu subaa ñëpp bëgg seen i bool mais yow ñu def loolu c'est seen i kontaan moom nga yàqu biram loolu ana yaatu xool ko nañ changé lii dafa as gor kenn du ko tunaxal lan mooy sikkam loolu bëgg a jiite Sénégal ay nama solidaire ñu yoxaloo as gor kenn du ko xool en tant que député du peuple man maa nga fa maa ngi jégalu de man mii fa laa nekkoon ca manifestation waaye ña ko fa yuuxoo wax dëgg fa yàlla waa kër Ousmane Sonko la waaw ñoom ñoo ne ku bëggul Ousmane Sonko ñun bëgguñu la maa ngi taxaw seen biir waaw ñoom la. non rafetul que ñu koy beddi man moom loolu d'accord ma si ndax combat bi ñun pour askan bi la ñëpp la askan bi ñëpp ko bokk waaw. Boules Fat et abonné. Boules Fat et abonné. Boules Fat et abonné.